ñun ñaan pour ñu commencé bis bi ci bismillah rahman rahim ñun ñaan yàlla mooy ñu jeexale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Ani imam Issa الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يخفى عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحيطون حفظهما وهو العزيز العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وإنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا بركة سيرنا بوليابه يا بركة سيكون عمر الفوت وتال يا بركة جنابه يا بركة كالغوندو foyna wonde duwaw mo wondane duwaw na tayo liggey paman dum nangel liggey menono moji no moji sabudum gardi dana ko neddo no feewi ma sire ala ko men bayi yebdema parce que timmini gedema a timmini gedema a hawjinani amen a andini amen liggey yo no yarata na amen ni jidna de liggey yo sa yidum tan ko liggey yo ene koy mabbe ji liggey wo no bayda hen ni be gandi ka net parce que hulbinani amen hulbinani amen de soko Allah e nelado mun neddo sona haada yo haaldu sabu Allah e nelado sabu Allah e nelado kaldumi hono pop goddo do IGC ne andi o hawjinani en o famni en yarata kanko ne kadi yo Allah timmin golle makko kanko andi ko yidi yo Allah wallu ya barki annabi jalla sallallahu alaihi wasallam. Ɗum noon mi weltima mi salmini kala délégation immiɓe ɗo ha Tamba immiɓe ɗo ha Boutoukou Fara immiɓe ɗo ha commune de Dougué Boyguel Bamba Koussane on calminama kala momi limtani yo andu ko kañum gaddoroymi ɗum noon on calminama on jurama wassalamu. Li may faral di wax souvent ci suñu gaay mooy leen suñu njaboot bi ñu nekk ñun sonage lépp ngi suñu biir waaye ci gën a kàccoore ci Sénégal ba ci ki ñuy jiñ wàllew moo tax ba lépp lu ñuy mën a def nañ ko def ci respect de la personne parce que ne même nit bu doyee dee yow motal ba mën ko gunge di ko fiñ ko soxla di bég lool tey ci li ma ñëw fii ci initiative bi nga xamante ni yéen agent yi yéen a ko jëlal seen bopp initiative boo xamante ni dañ koy rafetlu lool. Il était vrai que direction bi jëlul woon benn décision pour que ñun ñi organisé wu parce que bon ak contexte bu bees bi changement yu bees yi am fii Sénégal amaguñu benn événement bi nga xamante ni dina permettre à la direction mu jël yenn initiative yi ndax dañuy xaar kilifa yi ñu def la répartition des directions ñu xam fu ñu bokk ñu jox ñu tamit benn plan d'orientation
bo xamanteni mom lañu wara waxe motax ba fitna ni bari na yo xamanteni duggoguñ ci waxaguñ ci mais suñu mission mi ngi continuer di nek ku xam sonage xam ni mission nekatul tibbe mbalit mais set fexé ba fuñu nek muy set lolou lañu woyé changement de paradigme dañu dogé ci gestion des ordures dugg ci gestion de la propreté buñu déggé gestion de la propreté moy set ñun buñu nek dañ fa wara indi set indi set nak lu muy ñëk indi moy yow sa waru bop yow ya wara ñëk set fi nga nek mu set ñun ñoy les premiers agents yo maintenu ñun ñoo wara xex set ci milieu yi ñu nek lolo suñu premier événement tay man fele ma dëkk au niveau de Tamba ci faro yenn saay dañ ma naan mais agent yi dañu woné ni fi nga dëkk ndax fofu tilimon na tilimay bo xamanteni ñaawon na ñaay bo xamanteni déggion na dayo secteur bobu yëpp néwon nañ ma ñom mënuñ fo won dëkk ndax mbalinde yoy wéñ yi nawet mom kenn du noot un an et poussière nga fi ma dëkk fa bo fa démé mu fi gëna sa Tamba ci la bokk terrain yi ñu doon di sorti mbalit actuellement ay terrain de football ñom ñep fim nek ni leer nga fay gis fexlu kay amna ci ben garab bu mag bu nek ci digg faro bi fofu kenn xalul tour won dem difa taxaw mais tay bo fa démé da ngay fekk ñi soat ñi difa fexlu wala yenn gaay dem garé ji fa seen auto lolo leen won ni ke ñun suñu mission buñ ko doxé deug non kenn amul suñu fay té ñu souvent li ñu leen di jox ni ci fay japp leen ne neexal la mais borom bi mom mo ñu mëna fay ndax suñu première mission buñ ko doxé ñoo ngi dox ci karangé doomu adam té ñepp xam nañu ak bi nga xamanteni mo nekk ci doomu adam nga ar ko mbekté bi nga xamanteni mom ngay defal borom bi mom ci bopam ndax borom bi mom borom bi ci walu bopam ñëk diglé ñu julli nit ndax respect bi mu jox na donc je reviens encore sur le mot de respect respect il faut ñu respecter suñu di am sens famille parce que nekkatuñu ay liggéey kat yu dox dajé mais tay sonage ku fi dugg na sentir famille motax biñ ma waxé initiative bi nga ñam mom ngeen di def initiative bo xamanteni day joxe ci sensu famille taxna ba la ma doon def yépp dama ko écourter pour mëna ñëw fi rafetlu wax leen ngeen dégg ni que rafetlu na lool sen sens de la famille bi xamanteni mom ngeen di doxé te di leen encourager pour ngeen continuer ci continuer leen ci bu baax ndax fiñu dugg ni sonage demb UCG la won tay ñi ne sonage demb buñ koy amana ben neeg la won mais tay quartier buñ la jëlé def la quartier dafa bari événement yo xamanteni da ci jouer motax ba lepp lo leen di mëna def bu doon da ngeen kay def ben def leen ko société nationale bobu tay fo wol senelek nga xol fa orange nga xol fa yenn organisation yi japp leen ni même regard bi lañu am ci yeen nekato leen ay agent yu ndaw mais ay agent ben société nationale tay buñuy xol yeen seni patron ci biir département bi du ben maire suñu premier patron c'est le préfet du département deuxième patron bi ñu am fi mom moy le sous-préfet ci arrondissement yi buñu génné ci ñooñu seen patron moy massiré ak ñim leen bolé donc ça veut dire que nekkoto leen ay agent yo xamanteni ñu ndaw ngeen dañuy collaborer ak maire yi parce que souvent le tax may insister ci fofu
président mayna quota maire bu len maye quota mom moy ñom joytu nañ ko ñak liggey bi ak yenn difficulté ñi amé mu yëkëti ay quota ñoo na len légui indi len seen nit ñu duggal len ci société nationale bi ñu duggal len ci société nationale bi cela ne veut pas dire que ni yeen ay agent maire ngeen bi ngeen duggé ci ngeen paré ci maire bi cependant ñun ci suñu gestion liñ leen di fay mënuñ leen faylo yenn passe yu sori motax ba dañuy def gestion locale fi nga gëna jégué nga liggéeyé fa ci biir fi nga jégué nga liggéeyé fa ci ordre ki nga xamanteni mom moy le RUC départemental ci mom ngeen nek mom mo leen di jox plan de travail mo leen di jox li ngeen wara def ak kañ ngeen ko wara def donc lepp mi ngi dépendre ci mom mom mu wacce ay directive am ci superviseur bi liguey len ak sen superviseur nekko len ay agent au maire yu duggal nañ len certes te ñun bu ñuy xol suñu liguey par rapport ak maire yi ñun dañ len di jappalé ku ci am problème da kay wax le RUC bi mom ci bopam mom moy ñew xol ban plan la fay appliquer pour mën ko jappalé ci problème yoy nga xamné mom moy problème maire mais sachez que genn ngeen ci yenn cadre yi te heure bi ngeen dugg ni dafa am solo ndax heure bi ngeen dugg ni ñi ngi nekk légui une société nationale te ci biir société nationale bobu tay ay prestataire ngeen mais ci biir prestation bi bobu ngeen di def da leen woor ni suba mën ngeen nekk ay embauché ay embauché yoo xamante ni bul xam yan avantage nga ciy am te suñu liggéey bi lépp xaj ñekk lépp ay nit ñu ngi ciy voyager di dem ak ñëw te jombul kenn ci yéen ñi ku ci ku ko gëm mën nga cee am lépp ndax ni ñuy doxee benn situation boo xamante ni dañuy ubbi buntu yi bëri na ñoo xamante ni dañu nekkoon seen biir yéen jël nañ leen tey ñi ngi nekk ay kilifa biir direction Dakar ndax seen niveau d' étude bi moo leen ko may ak seen assiduité dinaa insister ci assiduité bi souvent ngeen ñëw gis kuy ñëw di absenté wu absence bu motee weer machine bi leen di fay bu ñu dugalee zéro ñu ci zéro présence ci yow ci saasi la koy machine bi di la effacer machine bi moo lay effacer ku ci am un mois d' absence xamal ni machine bi effacer na la moo tax ba dee leen di jokkoo ak ñi ngeen nekkal ñoom lu boo leen di am yenn absence yi nañ ko bind buñ ko bindee lañ koy mën a justifier bu la machine bi xasee effacer foofu autorisation de réintégration ngay war a defi ci te kooku beneen procédure la procédure boo xamante ni mën na jël at ba ñaari at yàlla xam donc li ngeen tir yor nii gëm leen ko téye leen ko te xam leen ni da ngeen am chance dugg ci loo xamante ni ba amaana ba ngeen cee dugg lu ndaw la woon mais fi mu nekk nii garab gu màgg la boo xamante ni étudiants yi ñi xam ñi comprendre ñooy rey seen bopp pour léegi dugg biir sonagef UCG fi mu nekk nii suñuy demande yi ñu amee ay borom boo paree buñ produit bi demee ba taxaw ce produit la nga dem génne ji ko te orientation boobu mun nañ ko fee def won nit ñi parce que ñun lan la ñu war a def mooy won nit ñi naka la ñuy gérer seen cadre de vie lu tax may tudd fa secteur bi naka la ñuy mën a amee lu mel ni nga xam ne war na mën a fexe ba légume dootoo leen ko xaari yi muy jóge ci Dakar pour ñëw fii mais à partir de fii ngeen di am légume boo xamante ni da nga koy mën a consommer ba pare si lu faut sax yóbbu ji ko feneen mais ñun dañ leen war a won lu mel noonu à travers point yi nga xamante ni gars yi dañ fa doon def mbalit mu nekk ay point yu fertile ñu fexe ba changer doon bi donc loolu aussi dinaa ci waxtaan ak monsieur ñu xool lan la ñuy mën a am ban périmètre lañ fi mën a am am na ay ONG yoo xamante ni pare nañu pour accompagner ñu ñu xool nuñ leen di inclure ci lu mel noonu ñu mën fee am benn périmètre
sonajet nga xamni yeen akoy géral sen bop yeen akoy def sen jardinage et puis buñ démé ba mu soxla ay extension ñu dox ci extension yoy ay vecteur de développement ngeen yeen wa sonajet yeen agent yeen technique qui assistant de propriété vous êtes des vecteurs de développement té lolu di ndamel bëgg dox ci ngeen gëm seen bop ci lolu ñu doxando ci ngeen santiral seen bop ni kay yeen développement bi bu Sénégal bi gaay di wër ci yeen ñi la nara jaar té yeen ako mëna def buñ ñu naré buma naré top affaire yi ya tellement de choses à dire on a beaucoup de choses à dire mais duma promettre man je suis plus dans l'action na ko fi yemalé da di len wax ni que sou peu di ngén ma fi gissat bu ngén ma fi gissé ci déjà premier plan bi amanté mom lay daro dox sing moy ñu dox ci sou faro bi djéma mettre le périmètre maraîcher ak def fi ay PRN moy installation yo nga xamné day am grillage yi ñu ci def palette bi ci biir au moins dina fi débuter au moins ak benn fi ba paré ñu commencé xol ñu koy vulgariser yenen secteur du quartier yoy dal moy événement yé maintenir ñaar yoy bëgg na ko fi dox sous peu sous très peu de temps te di len ñaaxat ci le respect du travail gën len respecter sen travail lepp mën ngeen ko am à condition que ngeen gëm ko kër gi ubbeeku bo xamanteni loolu len fi soxla mën ngeen ko fi am mën nañ fi dem ba maintenir ku ci xalaat sa doom naan dafa wara voyager war ngeen dem amana dinañu am ay circuit de coopération doom ne da leen di mën a permettre ngeen teg leen ci yoon yu mucc ay ba ñoom ñu génn ci te loolu yëpp c' est pas exclu am nañu voyé xam nañ nu muy demee te ñi ngi ci yoon monsieur leer naa yëpp pour faire un peu l' économie de parole je vais m'en arrêter là et puis di leen souhaiter une bonne ouverture de travaux yo xamanteni moom moo ñu fi indi tey jërë ngeen jëf sama gars to salminte welto weyto ay ko musidɗo moon Sada Dia jaaɗo toto commune mo Koussan wuro mbiyete ko Dakaba juuɗiɗo to Goudiri ene janngina ma taw noon ko weltaare hannde arde ɗo fait du travail wallondirde e banndiraaɓe kadi wallondirde sehilam hono frère am Massiré Sall mo ngannduɗaa ko coordonnateur dariiɗo kadi daraniiɗo ɓe liggitto kadi eɗen calmina heen hono coordonnateur départemental mo Tamba hono DC eɗen calmina kadi kala liggotooɗo e UCG mo département mo Goudiri kadi kala garɗo yidde tawtoreede ñalawma o eyi hade mi fuɗɗaade tan mami ƴeew faamnude banndiraaɓe hono monsieur Dethié ko haaliɗoo ko o haaliɗoo ko waɗi important par ce que o wi neɗɗo a waawa jogaade cellal tawa laaɓaani par ce que ko laaɓal kadi laaɓal wonaa neɗɗo goɗɗo addantama ɗum ko aano laaɓata taw sa laaɓi nokku ma laaɓi mbawa heɓde cellal te ngalloon cellal ko kanngal woni afongal te cellal heɓoto ko e laaɓal kadi o haali heen hono agent UCG ji ɗi c' est vrai ko maire waɗi ko taw kono noon yo yimɓe nganndu hannde wona maire liggonto oɗon jogii ɗo hono coordonnateur ji oɗon jogii ɗo hono superviseur ji ko ɓeen mbaawa toon jokkondirde ɓeenne kadi mbaawa jokkondirde e mawɓe maɓɓe pour liggey o waawa yaarude yeeso kadi o heɓi heen haalde so a ndaari hannde e département mo Tamba kala to mbalit wonno hannde wonti banta to yewtete waɗi ɗum noon koɓe dariiɓe ɓe darani diwan maɓɓe te ɗum ɗon wona kamɓe tan mbaawi haalde ɗum hay enen gonɓe ɗo eɗen mbaawi seettaade ɗum te ɓen kaali kadi e département mo Goudiri
sandari odo faromen ko faro jaajo kono non o mo jogi ko nafata woni holdum hande so yimbe liggima ha pari kigide ene cogli wadde ton hono jardinaji o hebi kadi yewtide dum e monsieur le maire Thierel Diallo pour wawde wadde dum ene e lawol non kadi o haali ICG ko liggey mo ganduda ko liggey jogido avenir e Senegal parce que sa ndari département Goudiri to be gonno e njoyo hande be goni temedde temedde dum wadi dum non ko darade be e gemde ko be jidi ko parce que neddo kala liggey bawdo wonde ma tan ada heba hen ko ciurida a wujjani a fenani dum don odon liggey yo jumun nangudum juude sappo te neddo kala ko jagguda ma Allah walla hen te so Allah wallima tan a yiyata hen yeso ma parce que hande be jeta do milliardaire yibe fof be pudori ko temedde yeyi ha ujunere wonti million wonti milliard neddo non sa wi ala nanga asman tawa yettaki duule sare naga yettota ene wadi lawol hunde fof ko jiida ene wadi lawol minenne kadi wonbe do e département Goudiri e wonbe e communaji di ami mbawi settade liggey mon parce que hadi 7 heures taw on darima on dadima odon liggo te kadi odon nana fof kono odon muñi wari dum non ko don jidi ko don kadi dari hen dum non kadi mi de wiata non mbakilo hen ko kala ko mbawmi hen yejjide en wawi machire ara beydo halde hen siki ko dum do monsieur Dethié hebi yawtane bandirawe ay kala so dum benni en jidi waddo yewtere seeda yewtere nde non en wawi taw wonbe nanata pular taw wobe ko jolfe nanata wobe kadi ko français en ƴewat non sarde ɗemɗe ɗe en ƴewat haalde e ɗemgal nasaran sen pari kadi ɓe ƴewen sifade et deviennent des déchets sauvages. Contrairement à d'autres matériaux, le plastique n'est pas biodégradable. Il peut mettre jusqu'à des centaines d'années pour se décomposer, ce qui signifie qu'après avoir été jeté, il s'accumule dans l'environnement de façon critique. Cette pollution asphyxie les espèces marines et a un incident négatif sur les sols, empoisonne l'eau souterraine et peut avoir de graves préoccupations. Nous allons essayer de répondre à la deuxième question. La pollution est-elle le seul problème lié au changement climatique? Non. Le plastique contribue également à la crise climatique. La production de plastique est l'un des processus de fabrication les plus énergivores de la planète. Ce matériau est fabriqué à partir des combustibles fossiles tels que le pétrole brut, qui est transformé en polymère à l'aide de chaleur et d'autres additifs. En 2019, les plastiques ont généré 1,8 million de tonnes d'émissions de gaz à effet de serre, soit 3,4% des émissions. Qu'est-ce qui est fait pour combattre la pollution? En 2022, les États membres de l'Organisation des Nations Unies ont adopté une résolution visant à mettre fin à la pollution. Un comité intergouvernemental de négociation travaille actuellement à l'élaboration d'un instrument juridique contraignant. La sensibilisation et l'information sont les piliers incontournables pour apporter une solution durable au changement climatique. Donc il est important de souligner qu'il y a des solutions à faire pour éliminer les déchets. D'abord, les ménages sont les principaux acteurs de la réduction de la production de déchets ménagères et leur adhésion est indispensable. Pour cette raison, il est important de les convaincre de la pertinence de telles mesures en les sensibilisant sur certains axes. D'abord, en les sensibilisant sur le problème que posent les déchets, la promotion des activités de la collectivité en matière de prévention, les résultats des stratégies de prévention, de production de déchets, la sensibilisation aux gestes qui contribuent à diminuer des déchets.
la réparation et la réutilisation de produits durables plutôt que de produits en un seul usage. Assiettes en carton, par exemple, le soir en vrac, plutôt qu'en belle l'utilisation raisonnable des sacs en plastique. La promotion des produits alternatifs, moins ou non toxiques, bénéficiant d'un écolabel. La diffusion de l'information sur les débouchés possibles de certains décès. Voilà, bandirabe, mi hebi halde temgal nasaran kono tem njojide to hande affaire mbalitaaji di e climat o hande holno yarata kono deje no fudiri halirde ni tan hande mi sikki mbalit e salté soné habo wana liggotobe hen tan pudi habade ko yimbe wonbe galleji be parce que sa ndari a wi min ko comme ko mi liggaake ICG mi weddoto no belirami dun don so rafi cellal ari hen hade liggotodo tinde ko ano idoto tinde dun non non yimbe be ene poti wallondirde e liggotobe be parce que neddo kala to bawda wonde parce que français hari dum un esprit sain dans un corps sain neddo soné sella d'abord il faut to woni laba to woni so laba ni cellal wawa wonde don en dari hande dido musuji di yimbe njarata a soda do mbus joni tawada heni njara taw to poubelle wodi a weddoyta ko dum ton beddoda dum e lawol kono a anda ko dum addoyta sa dari hande dido mbusuji adi ngura hakke dubi temedere taw di bonani te dum don hay goto anda ko dum addoyta sa dari hande enen ken demobe hande enen eden njara ndiyam kono dido mbusuji di meddoto den adi bonna leydi ndi adi ngadda ha hande hay sa remi tawan leydi ndi kon tampon parce que musuji di do posone ene e majji te posone o so naate leydi a wawa remde hunde ha fewa so dum benni kadi di do musuji adi jogi posone mo ganduda ko mo ya ha der hay sa asi ndiyam ne yalta dam do ndiyam ene wawi taw posone ne hen njara addan ma rafi cellal kat sen dari hande enen fof eden jidi bubol ubol ala gande dum kono non eren jiya be ganduda kadde hore mun ubol parce que dido problème dido mbalitaaji dido salteji soko tawi charima e wuro ma ya ha boya adda keneli di ganduda di belani te keneli di di kuccata go dow te dow sa ndari hande nange nge e leydi ndi kiloji ngondi don di ene wodi kono non won ko ganduda hakkunde nange e yimbe won ko woni ton ene wi'e kous dozon odon kous dozon non o fuddima hebde probleme mami famnu yimbe be seeda ko woni kous dozon parce que so kous dozon arano en bawa wurde do e aduna kous dozon woni ko ganduda dun don way comme no darap ni ko kanum kalata gite nange nge wawa ustade nguleki gi wawa ustade en tawi non on kous dozon hande probleme mako ko mbettoto den mbalitaaji gasoil mo ndufaten e leydi o wala gasoil uji di ndufaten e mayo ngo dum fof ma bennu yaha dow ara habo couche d'ozone so boyi non couche d'ozone ronkat dole wawde habade e nange nge heba dole te en dari hitane fof nguleegi ene beydo en ganda ko wadi dum hitane fof probleme aji ene beydo hitane fof rafi cielle ene beydo te sa ndari so ndungu ari kala to bowdi buri hewde en general sa ndari don ne manki labal kala to labal woni bowdi mbawa wonde don bongu wawata tan jibinde wawata tan sarade ko to to salte woni to mbalitaaji woni eden biya bandiraabe o do mbalit o di musuji di yimbe meddoto won ko di mbawi nafde ko ganduda ene wi'e recyclage parce que won entreprise aji di ganduda adina do jode e Senegal arina jode e caggal leydi joƴƴini ɓe ɗo tan ko fewnude ko ganduɗa ene weddono ɗum ɗon noon sen gandi hande monsieur Déthié waɗi ɗum expliqué butel mo codata o won cohluɗo ɗum jeeyo kerem ene sok codo jeeyo kerem ne sohli ɗum wona jeeyo kerem kadi goɗɗo foof ne sohli ɗum an a soodi ɗum a pari hen a weddima kadi paɗe ɗe ganduɗa ɗe so paɗe taƴi
neddo jagga weddo taw won cogluɓe en kon mi wiye samorokoloji ɗum noon fof ene sohli ene waɗe ko ganduɗa e entreprise aji ha fewnite hesɗa atta e yimɓe kono noon sen gandi ɗum noon en potani weddade no jiɗuɗen eɗen jogui ɗo ko ganduɗa ene wiye poubellaji ɗiɗon poubellaji mbaɗira ɗo tan ko yimɓeɓe kala ko mbawɗa wadde utilisé mbawa wadde ɗum toon par ce que nen enen ko enen mbawata safrude taw jikkuji men sen safri jikkuji men mbawen noon labde safrugol jikku noon wona goɗɗo arata halnuma ko an noon darata ganda a min de Sénégal wona joma e jeeyi wona Thiédel Diallo jeeyi min Sénégal ko min jeeyi no jeeyirmi gallam ni no jeeyirmi suudam ni ko noon jeeyirmi Sénégal sa daari kadi e galle so wiyama tan ko joom galle so hunde heeli so hunde boni ko joom galle fewnata an aɗa jooɗi tan sa renaki so ɓooyi tan pettolngol yettoto suuduma te so yettima suuduma tan sa renaki yanate ma kala noon to mbawɗa yiide pettol e galle walla mbawɗa yiide pettol e wuuro ɗiɗo fewnude woto faadi hen Samba woto faadi hen yoɓede ma Allah yob ko mbaɗɗa ko ɗum ɗon noon enen giɗoɗen fewnude jikkuji men taw e nder galleji laaɓen laaɓnen kadi to gonɗen foof wawa laaɓde nden mbawaten haalde laaɓal te en ji vraiment agent UCG ji ɗi e population département de Goudiri ene daari e oɗon côté mbiyatan tan ko yoɓe ɓeydu golle yoɓe mbar redoublé d' effort par ce que hande kala to mbawɗa wonde ko cellal en ji canceraji ɗi kewi rafi celle ɗe kewi ɗum ɗon noon ko manque de laaɓal tan kono hande noon alhamdoulillahi rabbil alamin en ji e département de Goudiri sa daari de 2010 e 2024 département de Goudiri changé ɓam exemple tan rayɗo no laaɓiri nden jiyanoɗa ɗon ko mbusuji ene gara ne jaɓɓoma en bertani hen noon hono coordonnateur départemental Massiré Sall mi ñaagui kadi poɓɓonommo ko gorko dariɗo ko gorko dariɗo par ce que neɗɗo goto ari settima ɗum ɗo min gonduɗo e makko mbiɗa andi par ce que neɗɗo saɗa ligguido yimɓe tan a jaɓat foof kadi a hettoto yimɓe kadi ɓe ligguitoɗa ɓe yo jiɗ ligguey o par ce que ligguey kala mo mbawɗa wadde sa ligguirakima no poɗɗa ligguirade tan sa heeɓi kaliso a andata ni no yarata ligguey noon no mbarñirɗa hen foof ko noon waɗirta barke barke o noon ɗum dartaten hen kala neɗɗo to wawi wonde woto dar goɗɗo waɗi woto dar goɗɗo waɗani an wat ko poɗɗa wadde tan kadi yewtere affaire laaɓal eɗen mbawi wonde ɗo ha balɗe nayyi balɗe joyyi eɗen kala gasata laaɓal ngal noon ko enen puɗɗoto sen puɗɗima mbawen noon laaɓnude par ce que mi haali ɗo haala couche de zone o sa daari gueɗo nangue joni so o couche de zone alano hay goto wawata wonde ɗo taw no wayno comme no four mburu ni ɗum noon bakkiloɗen haade couche de zone o bonde so boni en mbawata wurde ɗo sen donki wurde ɗo noon hankkadi nam ko subahanallah on calminama on jarama par ce que haala ka juuti no fewi kadi won yiɗɓe haalde kadi ko weltare tan eɗen mbiya tan ko nanguɗon ko nangue ha tiiɗa ha tiiɗa koto goppe koto goɗɗo bonna noon miɗo weltani on département de Goudiri ne weltani on population foof ne weltani on merci beaucoup on jarama félicitations monsieur Dia félicitations je ne suis pas pour la je n'ai pas beaucoup entendu mais j'ai compris parce que ça a été clair et quand on parle des ordures bu ñuy wax ci mbalit boo xamee tuuti rek da ngay mën a comprendre et puis merci ci traduction bi nga jot a def pour gars yi li ma leen di mën a wax par rapport ak li ma doon wax nii mooy tey bu ñuy xool amatul mine yu bëri day mine bi gën a ngande ci pierre précieuse buñ koy estimé ci àddina bi mooy suñuy portable yu yaaxu yi ak ordinateur yi mooy mine bi gën a ngande donc ay usine dañ leen def uniquement pour reconditionner portable yi génne pierre précieuse yu ci nekk ndax suñu portable yi or a ngi ci ak yeneen produit pour ne dire que loolu usine yi dematuñu di gas tey ferraille bi pour wax lu dul ci ferraille bi rek li gars yi doon wax suñuy jamonoy xale tétanos yomboon na mais actuellement nii dootoo ko sax dégg dootoo gis kuy dox ba pont jam la
wala ay zango xoti la lol yepp lan moko indi la récupération limu meuna def day jappale ci satal deuk donc li nga wax ni ci récupération bi c'est déjà extraordinaire ñu duggati ci plastique bi mom liñ ci wax dafa di sax étude de vie Dubaï barki dem la fi am ben taw bo xamanteni ku xam Dubaï xam ni bokul won ci mom moy am ay taw mais dañu inondé pôle yi nga xamanteni ñom ñoo doon stabiliser température adina bi pôle yaangi nek di sey glace bi mi ngi sey ñun ñi nga xamanteni bon dañ doon am ay sedd ak tangay fim nek ni sedd danaka existetul tangay rek lañuy dund ñi ngi programmer ni amana nawet bi dina bëri ay taw yo xamanteni day jéggi dayo taw yo xamanteni bokatul ci li nga xamanteni dafa régulier yoy yépp buñ ko gisé problème yi lu koy indi mi ngi dépendre aussi ci gestion mbalit mi gestion surtout déchets plastiques bi gestion déchets plastiques dafa am solo ndax perturbation yi ci beuri déchets plastiques bi mo koy indi souvent nga gis mbalit bi ñu nan la taw mbalit musiba la plastique bi koy gëna dem ndax dina am ay produits biodégradables yu nekk ci biir produit bobu di dégradé wu moy comme destitu ñam yi wala ay derrière affaire yoyep ñam dañ leen di sanni buy dem bay neub dafa am procédure bu fekke dafa am oxygène bu ci dugalé CO2 moy gaz carbonique bi lay génné mais bu fekke ay mbuss dafa lalu ci kaw ba manteni ngalaw mënatul dugg fofu benen type de décomposition mo fer day créer méthane gaz la bo manteni tay boko génné légui dang kay mëna tal diko toggé méthane bobu mo tax ba yenn jallu mbalit yi bu xasse commencé tak kenn mënut ko fay ndax gaz bobu min ci biir moy alimenter à chaque fois safara bi méthane bobu bu reccé mbalit bi ba dem ci jaww li ñu nane gaz à effet de serre dafa am ci asaman bi ay type de rayon yo xamanteni dañu wara dugg moy protéger atmosphère bi mom lañu woy les gaz d'ozone bobu méthane bi bu ñëwé da koy lak yaq ko ba yenn rayon yi joggé ci asaman dañuy mëna pénétrer ci souf buñu pénétrer ci souf au lieu ñu mëna gennat dootuñu genn mais dañuy tang ci biir jaww ji moy indi muy gën di tang ñun loolu lañuy woyé gaz à effet de serre serre bi mom moy day fay fermé ba manteni day melni dañuy bax ci biir motax ba gestion plastique yi il faut ñu ci bayyi xel dañ doon wax plastique yi kessé mais jamono ji nga manteni covid bi jaama fi lan mo gëna na bari ci mbéd comme balit suñu masque yi faut tourner da ngay gis masque donc du plastique bi mais suñuy comportement il faut ñu jema gérer suñuy comportement mbalit nañ ko dajale ñu def ko fiñ ko wara def ñun buñu ñëw ñu yobbu ko fiñ ko wara yobbu légui nak ñun ñu jema out ay solutions yémenteni mom mo ñuy permettre ñu mu leen exploiter def leen ba nga manteni dina muccu ay par rapport ak atmosphère lolu moy orientation yémenteni mom la ci mëna doli wa di remercier bu baax monsieur Dia suñu panéliste bi di la ñaan ngeen tatchul bako bu baax parce que il a beaucoup de recherches gaay mas jotale sa avec ta population assalamu alaykoum voilà ma ngi nuyu ñep tout d'abord damay nuyu sama kilifa moy monsieur Abdoulaye Diéthié Faye du nuyu sama collègue
le grand Ibrahima Diakité, Ibrahima Bari, sama sister Moko Bari ak Fatoumata Derech. Di nuyu tamit mon frère Sada Dia, di am bëgg contentement ci sa exposé bi. Parce que wax nga ko ci français, waxaat ko ci peul. Xam naa ni suñu mbokk peul yi comprendre nañ li nga bëgg wax. Et instant bi ni bu ñu delluwaate seen dëkk dañuy yóbbaale. Parce que ñu bëri ñu ngi liggéey ci mbalit bi xamul réellement lan mooy mbalit. Te tey nag leeral nga lu bëri ci seen xel ñu am compréhension bu doy. Maa ngi nuyu tamit mes frères enseignants de Tumbungel, monsieur Issa Konté et monsieur Balde, di am bëgg contentement seen teewaay fii. Nuyu monsieur Amadou de Sousou Mamadou Boubou. Nuyu DJ Hodio tamit. Man tey waruma woon sax jël kaddu ndax sama kilifa wax na lépp. Te mbégte la rek ak contentement ci nekk ci famille bii nii. Parce que famille bu yaatu la. Ñun ñëppooma jox cër. Ndaxte loolu laa njëkk a imposé. Bi ma ñëwee dama respecté ñëpp. Ñëpp respecté ma au retour. Te loolu mooy doxal entreprise. Bu nekkee ci benn liggéey. Bu ñu xool liggéey bi dañu xool famille bi d' abord. Parce que tey mun na rafet fii nii. Suba nga dem fekk ma sama dëkk. Ma xalaat bi ma ñëwee bi ma nekkoon ci yow rafetoon na. Kon man dama essayé rafetal. Suba yow mun nga nekk feneen ñu affecté la feneen man ma dem nga géré ma. Li nekk ci loxo yàlla kenn xamul. Suba mun na nekk man gannaaw suba mu nekk yow. Kon nañu rafetal diggante yi. Man li ma leen di gën a wax rek seen superviseur yi duñu ay gendarme. Duñu ay policier duñu ay gémi. Seen collaborateur lañu ñoom lañuy ci ñoom lañuy jaar ñun ngir wax leen ni lii lañ bëgg am. Te ñoom tamit dañ leen ko transmettre pour yéen tamit ngeen mën a géré loolu. Mais boo leen gisee naan superviseur bi de jigéen la wala góor la wala sama morom la ubbi sama xarit la ci heure de travail ma manqué ko respect liggéey bi du dem. Kon nañ ñoxante respect ñu liggéey dans une famille dans la cohésion familiale liggéey dans la paix am motivation ak engagement. Patron bi wax na lépp lépp li ma fi mën a wax rek damay def répétition. Mais li ma gën a li ma am di leen gën a transmettre mooy que ni am leen engagement ngeen am motivation. Ngeen nekk assidu et flexible loolu ma ngi koy wax saa su ne liggéey bi ngeen di am ni ñu bëri même dëmb ci guddi bu ma doon taxaw ak patron bi am na benn xale bu ñëw naan ko man naka laa def ba liggéey ci Sonacet. Boo leen duggee ci Facebook bi ñu bëri ñu ngi bind ci commentaire yi ci page Sonacet naan naka la ñuy naka laa def pour liggéey fi nii. Man sama gilet bi ma sol moo nekk sama profil Facebook ñu bëri dañ ma yónni message grand naka laay def pour intégrer société bi. Ce qui veut dire que ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci ñun ñoo ko jàppee caaxaan. Mais ñi nga xam ne ñu ngi ñu ngi bëgg a dugg ñoom or lañ ko jàppee. Il faut ñu sàmm li ñu am. Lii nii benn trésor lañ am. Te liggéey ci mbalit nan mooy mbalit. Ñu bëri comprendre ñu lan mooy mbalit. Récemment benn paa benn vieux France naabe lañ dajalee ci biir mbedd mi. Mu gis oto bi mu arrêté ñu mu woo ma nuyu ma ne ma est ce que xam nga ni France lii laa liggéey. Lii ci lii laa tabax sama étage bi ci lii laa def lii ak lii ak lii. Kon du lu nen quoi ñun ñoo ko jàppee affaire de fond mais sérieusement nii liggéey bi liggéey trésor. Parce que nit lu trésor lañ am kon nañ góorgóorlu rek gën a jàpp liggéey bi gën a xam ne nous sommes nous dans nous une famille. Ma ngi koy wax saa su ne man du ma gendarme du ma leneen directive buñ ma jox rek loolu laa leen di transmettre. Na ngeen gën a góorgóorlu rek gën a xam ne liggéey bi ñoo ko moom ñu liggéey ci dans l' amitié dans la cohésion familiale comme ni ma ko waxee sànq rek. Xam ni du fii lay yem day gën a yaatu rek suba yéen vous pouvez être appelé à autre chose ci liggéey bi parce que plan de carrière la instant bi ma jógee bu ñu jógee Dakar ñëw expliqué plan Exina bi naan plan liggéey bi nii du fii lay arrêté agent bu ne dañuy tracé sa plan de carrière instant bi nii kenn gëmul woon ni day am benn carte trans bi keroog ci groupe bi sax am na ñu doon naan li ay wax kese la gars duñu ñëw si bi je pense que ni tey gars yi gis nañ am na ñu bëri ñi xam ne ñu doon wax carte trans bi du ñëw te ñëw nañ am nañ ko mun nga faj sa bopp ba fajaale 5 membres de ta famille te loolu yëpp dañ ci ñëwaat après. Kon li ouverture la rek mais li gën a rafetal affaire bi mu ngi ñëw ci kanam incha allah di contente rek kilifa gi di am bégte ci sa teewaay fii ñun moom amuñu dara li lay mën a wax parce que bi nga ñëwee teg nga ci ax teg nga ci yoon bi nga xam ne ñun gis nañ ci ñu bopp ñu ngi essayé transmettre ko ci équipe bi ku ne mën a am benn expérience bi nga xam ne ñun am nañ ko
pour l'instant def yaguñu fi ndax de ben 3 ans rek lañ fi def ñi xamné ñu ngi soko commencé dañ ñi xamné ñun ci ñepp ci auto bi lañ doon lang dañ doon balé fep goudir ñun on était au nombre de 8 personnes 8 kessa lañ nekkon lañ won fi fune nga gis ñu ñom di yott ñi ngi fi duñu bay ñuy fenn on s'est accroché ñu jappu ci bo yalla def lu muy def tay kon na ngeen gor gor lu rek bu len né man ci balé bi la rek la nek du fofu ngay yam gor gor lu nga japp nga ñew xey chaque jour nga baña absenté absence ken mënu lay ken do même man damay absenté mais absence tok 3 4 semaines wala suma bëggé xaaliss dem fenen wër bu soré ma bay du lolu kon dama lañu remercier rek am bëkk ya contentement ci ñëpp bi ngeen ñëwé ci jamm ngeen delu wat ci jamm dans la paix bi ngeen di dem bo leni delu nak borom mo tay ngeen daw ndank egg ci jamm suba dañuy continuer liggéey bi inshallah merci beaucoup 70% bi mutuel bi mo koy jël en charge 30% bi agent bi mo koy fay ay bandirabe ko yitté fam nu doon mutuelo ko yidi wideon mutuelo sabami hen temedere sabandi jeedi de ko kambe njobat sabantati de ko an njobat way kom no hunde jara temedere sabantati mbata yobbe hen so hunde kadi ko ujunere ko temetati mbawata yobbe hen ay ko dum yidi haldo legui dama ni expliquer par rapport ak sen famille kuti nek amna droit dougal 5 personnes ci membre famille membre famille moy lan sa dom wala sa jeuker wala sa jabar bu nekké sa dom la extrait de naissance ngay indi ak photo yi ndaw yi bu nekké sa jeuker wala sa jabar da ngay indi papier de mariage ku ci amul papier de mariage légui dom yi mënañ dugg bu fekké amna 5 dom 5 dom yi mënañ dugg ay yo yidi fam no yimbe be hol no nati tehen en foti kadi yimbe nata tehen ko yimbe njoyo mbawda nanude so tawi non ko sukabe ma yida nanude ko extrait ma be mbawata addude so tawi non ko gorko ma wala ko debbo ma yida nanude ngatata ko papier de mariage e yimbe njoyo non jogita droit nanude e bandirabe ma tan non bandirabe woni be sukabe ma e wala jom galle ma wala jom sudu ma e on jaraw mutuel bi tamé comme ça bu ko bëgg ay échographie wala ay analyse da bu ko def comme ça ci hôpital régional bu Tambacounda légui lettre de garantie lañ leni défar ba paré lettre de garantie bi moy dem hôpital mais carte bi ngeen yor pharmacie lay yem pharmacie bi nak ordonnance ngeen ni def ci carte bi yobbu ko ci pharmacie lettre de garantie moy lan nit ki bu bëggé dem comme hôpital day woté ba paré par exemple sa superviseur ngay wo Basile légui Basile remonter information agent bi défar ko lettre de garantie bu dem ci hôpital concerné ay yo yidi fam nu do comme no rewbe be sëriñ yi di wadde écho wala analyse ko lettre de garantie woni hunde nde ganduɗa ma waɗane garantie garantie o noon awa yaade hôpital tan jettoɗa ene woodi noon mbawɗo waɗandema ɗum woni coordonnateur ma gonɗo ɗo e département o wawata windandema ɗum nde mbawa yaade hôpital walla pharmacie exemple ñi nekk comme ça côté goudiri bu fekkee bugg nañ faju goudiri fii seen hôpital bi bokk na ak seen pharmacie bi comme ça bu amee commune yoo xam ne dafa jege goudiri ñoom mun nañ ñëw faju goudiri directement ay o wii wonɓe ɗo e diwan mo goudiri jarani ene jaha ha Tamba nana ɗo to hôpital e pharmacie fof ɓe tari ɗum toon sa yeehi toon tan ma waw heɓɓe saftade am na agent yoo xam ne tamit jotaguñu carte mais jot nañ jël seen i photo ak seen i photocopie carte d'identité agent yooyu tamit dañuy def de tout pour ñu jot seen carte pour ñu mën a faju mais dama la di ñaax ngeen indi seen extrait doom yi ak seen photo yi ndaw pour ñu mën a dugal seen doom yi ñoom tamit ñu bénéficier wu ci mutuel bi oui ene waɗi liggotooɓe heen haa jooni keɓaani carte o kono noon ɓe fotɓe ɓamama photo kadi aɓe ñaaka yoɓe gaddu photo sukaɓe maɓɓe kanume e extrait ji ɗi pour ɓe mbawa nannede ɗo mbirunomi nanni kadi so tawi kadi ko desɗo walla desaɗo
adda papier mariage mum bela en waawa hebde carton no ɓuri yaawirde. Même bu abé tamé jigéen ñi nekk en état mutuel bi mëna leen jël en charge bo leen ñi am doom. Jigéen ñi nekk en état yi tamé mën nañ leen defaral seen CV yépp ci mutuel bi te doo leen fay lu bëri. Ko wi kadi soyiɓe ɓe rewɓe coyiɓe ɓe mutuel o kadi ma wallu on no keɓirɗon no cafroji ɗon taw on joɓani ko seeri haa keɓon ko jiɗon ko haa joomum jibina. Damay ñu expliqué tam comme ça ñoo xam ne dañ leen bindal ay analyse ay écho amul guddiri fii mun nañ dem Tamba. Des fois Tamba tamit du am fii dañuy ne écho amu ko mun ngeen dem ci clinique yi. Tamba clinique Silla ci la bokk, clinique Jamila, clinique Binta Silla foo leen dem di ngeen ni mun a fali ak lettre de garantie bi. O wi kadi kono jiɓɓe wadde analyse wala écho donki wadde ɗum ɗo to guddiri walla ɓenninama Tamba ene mbawi yaade to hôpital walla to clinique mo Silla. Aɓe mbaɗi toon kadi yimɓe maɓɓe kadi aɓe mbaɗi toon kayitaji ɗi ganduɗa sa yettima tan ko joomum foti heɓde ko heɓa ɗum kadi ɓe ɗoftuma tawa ordonnance o serata. Damay pour mu gën a facilité damay ñu wax tamit pharmacie bokku Tamba, pharmacie orientale, pharmacie Thiala, pharmacie Dumoussa, pharmacie Saare Guiller bi ak pharmacie waa yooyu la pharmacie yooyu ñoo bokk Tamba. Mais guddi yi pour le moment pharmacie yi intégré wuñ leen mais nañ leen intégré du yàgg incha allah. Buñ leen intégré rek nañ ko wax masiré. Guddiri he pharmacie ji ɗi ɓe jettinani ɗum ga taw kadi ɓe jañnani ɗum e pharmacie ji he. Kono noon sa yeehi Tamba en waɗi pharmacie ji ɗio limiɗoɗi ɗin sa yeehi toon tan no keɓirta e hôpital e clinique he sa yettima toon kadi ko noon mbawata heɓirde ko wi ko. Kono pharmacie Thiala, pharmacie oriental, pharmacie Namoussa, pharmacie Saare Guiller. Ok maa ngi leen di jaajëfal loolu la woon explication prise en charge bi te carte yi c' est très important te seen carte yi dama leen di wax tamit bu réeree pour amaat beneen carte da ngeen ñuy fay 2000 francs pour ngeen mun a jotaat si beneen carte de ce fait carte yi da ngeen koy mun a da ngeen koy war a jàpp bu baax. Eyo ma jaar a yimɓe ɓe o wi ko ɗum ɗo yinno sifaade ɗo kadi carte uji ɗi ndoɓke ɗon ɗi yon nanngirde comme no carte d' identité ni par ce que so majjii tan ma mbatta temennayyi nde mbawa heɓde ɗum te ɗiɗo carte uji kadi aɗi nafa comme no mutuel ni ko ganduɗa ko joɓanɗa ujunnaji sappo ko ujunere joɓata ɗum ɗon mi sikkina ɗon foti jagguɗum no foti jaggirede ko ɗum o yinno sifade ɗo on jarama. Maa ngi leen di jaajëfal yéen yëpp surtout jigéen ni sax jigéen yoo xam ne da ngeen ni tout le temps ak doom yi pour tout le temps surtout parce que doom bi ñooy génn feebar bo leen munee lijjanti seen extrait doom yi ak fauteuil yi ndaw yi jox ko machine yi dana fa nekk trop parce que tout le temps doom yi moom ñooy feebar. Ok wuyu mo jaar a yimɓe. Moo tax may insisté si côté doom yi. Wuyu mo jaar a yimɓe no feewi kono noon kadi o ɓuri tiifinde ko e rewɓe ɓe o wi par ce que on yi darnde rewɓe ɓe kadi omo ñaagi rewɓe no feewi jogiiɓe heen sukaaɓe yo ngaddu juttuuji mun en ngadda kadi photo ji mun mbawa fotaade woni carte yon tokoson kon mbawa addude ɓenne kadi mbawa heɓde ko foti heɓade heen ko ko ɗum o yinno haalde on jarama mbaɗo weltini on no feewi. La ilaha illallah umulayu bane kele bane kele aysata jay hey bane kele so don kala ala ala Hey! Ah! Resist!
Hey, Allah, that's the one.